Sonko. ah Sonko nu muy mënut a bokk moom Sonko moom mënut a bokk parce que il a des déboires judiciaires il faut le rappeler dafa amoon procès diffamation ñu tëj ko 6 mois il a interjeté appel bi ñëwagul mu amaat problème avec Adji Sarr ñu condamné ko pour corruption à la jeunesse par contumace. Contumace xam nga un contumax gis nga nee nañ bu ñu la tëjee par contumace tu perds à vie ton éligibilité à vie nga koy perdre moo taxoon ñu ne pour ñu juger ko par contumace c'était un grand danger même avocat mi demoon nañ ba ci biir ne nañu ko may nañ leen may rek ci jour procès bi ñoom dinañ fexe ba mu ñëw après ñu bañal leen loolu mu demee ba ci biir xam naa il a compris que def na ay erreur li ma mën a wax nag ci Ousmane Sonko moom itam yéreem yu xonq yooyu muy sol jàppati di tëggal ay ci nag ay kawdi rek na ko arrêté parce que bu mu ko fi defee mois de décembre janvier on a eu 50 morts ñun on a nos réalités culturelles li dégg nañ bu baax ñu bare wax ko nee nañu Sénégal bëgguñu suñu les génies du Sénégal bëgguñu ay tëgg ay bool te gis nañu bu mu ko tëggee décembre janvier man duma samay wax duma ko nëbb janvier on a eu 50 morts bërki de mondial solotane yu xonk curóom yooyu tëggati fi ay bool vous avez vu ce qui s'est passé on a 23 morts pour le moment alors moom si boppam na arrêté yooyu muy def nit ñaa ngi koy wax ci suuf moo tax toujours rek j'envoie un message pour leur dire que lii lañ ma wax comprends Déclic même chose Yeewu Leen même chose Soir d'info même chose à la radio même chose basta. à la rajo yan problème nga. basta aw ma fa benn problème mais da nga ma daan dégg ci journal bi ñu jëlee woon ma fa ci journal bi dafatuma journal su ma ñëwee ñu may delloo 100 ans en arrière di ma jox ay brève ma boole li ma neex ak li ma naqari waxuma ko kenn ma toog ba ñu ne woo ma ne ma Soir d'info ak Déclic man leen mënuma boole ñaar yi di xëy rajo dañ maa woo rek ne ma nee nañu nga xaar ba ci kanam pour Soir d'info. loolu kañ la woon. tam xarit jour tam xarit tey waaw. joxuñu la benn lettre d'explication. waaw parce que nee na j'ai dit quelque chose sur Sonko waa Seneweb ñoo ma interrogé woon j'ai donné mon opinion sur Sonko ci accident yi recrudescence yi ma ne leen Sonko aussi saa yu waxee bool xam nga nit ñi ci boppam ñi nga xam ne dañu am xam-xam nee nañu Sénégal même si reposé wul ci benn scientificité que bëgguñu affaire yu xonq ak yooyu y a eu des faits après c'est ce que j'ai dit sur Seneweb waaw après on m'appelle pour me dire nee na Bouba nee na Youssou nee na nga xaar tuuti parce que tu as dit quelque chose sur Sonko sur Seneweb ma ne pas bon donc je donne mon opinion ci beneen média amoo prive d'antenne yow mu deew lañu yónni pour nga ñëw wax ma mu ne waa nee na moom Bouba nee na sax jógewul ci moom ci Youssou la jóge ok merci. mais du lu nga xamante ni Bouba Ndour direct moo la ko wax wala du li nga xamante ni Youssou Ndour direct moo la ko wax. dafa yónni nit mu woo ma waaw mais j'ai envoyé un message à Youssou. Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sa para Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku ba génn na leen Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka neex a faral Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sa paral Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka neex a faral wajo kii du ko dal laa ilaaha illallaah li ma jam la yéen wajo wajo ko dara doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy rek ana fekk ak pëleur dëkk bi toj na dëkk bi. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax nag ak di like vidéo yi di leen like sama gars yi nee naa leen like bi 0 franc la man fayoo ko ma leen dara pour like da ngeen di bës rek après ngeen continuer Sénégal jëm kanam waaye gars yi maa leen di wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne dafa yor butéel boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora moo ko tax a jóg képp ku am jafe-jafe boobu daal boo jokkoo ak Serigne Abdou Lahad Mbacké mi Serigne Moustapha Mbacké mi incha allahu rabi sa aajo dina faju mais day ñaan tamit day la si xaar numéro téléphone am moom laa leen defal foofu ci suuf jël leen numéro bi gars yi kaa am na nag xam
nga tamit ndeysaan ñun dañuy wax rek ñun wax rek lañ mën quoi parfois da ngay wax ak nit sax mu yaakaar ni danga ko bañ wala danga ko contre wala dangaa bëgg Ousmane Sonko moo tax ngay wax ak moom si kii quoi fekk danga ko bëgg a dimbali rek ñun wax nañ leen ba sonn bàyyi leen Ousmane Sonko yow tey Binta Diallo naka nga mën a taxawee yéen est-ce que dégg ngeen bu baax li nga xam ne moom la Binta Diallo wax Binta Diallo nee na dafa dégg ñu ne Sénégal bugguñu yu xonq parce que xawma yu xonq nangam après yow loolu rek nga dégg de en tant que journaliste yow nga war a dem def say investigation dem def say recherche xool ba xam lu xonq ban rapport la am ak Sénégal ak tëgg yi ñu tëgg yow defoo benn gëstu yow la fekk yow bañ ngeen nit ki een nga ko rek tëgg nañ nga génn dem taxaw si télé di wax ne tëgg yi moo tax accident yi di am moo tax lii di am en tant que journaliste professionnel yow buñ la dàqee dañ laa war a dàq buñ la dàqul dañ laa war a dàq parce que defoo sa liggéey yow Bouba Ndour bu dee moo la dàq vraiment Bouba Ndour def na lu ama am solo parce que li nga wax nii rek dafa wane ne yow dàq la dafa war est-ce que dégg ngeen bu baax li mu wax. leen j'ai dit quelque chose sur Sonko waa Seneweb ñoo ma interrogé woon j'ai donné mon opinion sur Sonko ci accident yi recrudescence yi ma ne leen Sonko aussi saa yu waxee bool xam nga nit ñi si boppam ñi nga xam ne dañu am xam-xam nee nañu Sénégal même si reposé wul si benn scientificité te bëgguñu affaire yu xonq ak yooyu. yow boo déggee ñu ne lu weex lu xonq baaxul Sénégal bëgguñu lu xonq wala nangam nag doo dem nga gëstu ji loolu ba xam lan la après ngay soog a ñëw wax yow waxee woo xam-xam bu dee lii lañ la dàqee kon yow yaa tooñ lii ñu wax ne li nga wax ne yow ci jour boobu lañ wax ne loolu moo tax ñu dàq la bu dee loolu lañ la dàqee kon yow ñu la dàq ñoo nekk si dëgg yow li nga waroon def mooy dégg nga ne ñu ne yu xonq dañ koy tere xaw ma baaxul ci réew mi xaw ma baaxul suñuy aada nangam dégg nga ko da ngay dem nga gëstu mais yow waxoo dara waxoo damaa def samay gëstu te yow en tant que journaliste nga buy wax da nga waroon a wax damaa dem def samay gëstu déglu dem woo ay borom xam-xam laaj leen woo ay mag yu yàgg ci réew mi laaj leen laaj histoire Sénégal ak lu xonq histoire Sénégal ak tëgg yow yooyu yëpp defoo benn investigation nga ñëw woote si rajo di wax wala nga woote fenn di yàq deru nit ki mais yow Bouba Ndour bu la dàqee moom moo nekk si dëgg te boo ko yóbbu woon si yoon yow yaa fay des parce que yaa nekkul si yoon lii yëpp nag li la ko yóbbee soxor la iñaan ak bañ gi nga bañ président Ousmane Sonko bañ gi nga bañ Sénégal mais nag yéen gisagoo leen dara fii moom fi ngeen ñuy fekk bu soobee yàlla fi ngeen ñuy bàyyi dañ leen di gis nii ngeen di dox ci kaw Sénégal comme par exemple yéen a ngi toog si ay rajo di wax wala si ay télé di wax ngeen yaakaar ni ñi ngeen di waxal ay jaayil lañ wala xam ñu dara ñun lu ngeen xam benn xam nañ ko fukk te boo leen waxee benn ñu wax fukk Binta Diallo demal nga toog nga noppalu ko ji yow dañ la dugal frigo santal yàlla au moins ñu ngi lay fay yow normalement Bouba Ndour dafa waroon dagg sa contrat carrément yow waratoo fayeeku yow TFM man nag waa TFM apprécié wu ma leen Bouba Ndour rek laa fay gis muy xaw a wax nii lu xaw a kii lu xaw a raisonnable mais ba tey man jox ma foofu kenn confiance mais liñ la def moom dama si kontaan quoi vraiment bisu tey bi bokk na si bis yi ma gën a neex sama xol bi sedd na mais liñ la def nii dama bëgg ñu gën a yokku daan yi maanaam gis ngeen Kouthia bu mu fi amee problème si ay audio dañ ko dàq définitivement su ma juumul dañ ko dàq dañ la war a def noonu lañ la war a def yow dañ la war a jële foofu définitivement yóbbu la frigo sax dafa doy parce que buñ la yóbbee frigo dañ lay faytal liggéeyoo yaa ngi tëdd sa kër di toog muy dox nañ dagg sa contrat parce que loolu nga mérito yow doo journaliste professionnel suñ ko joxee information day dem def ay recherche def ay voilà ay gëstoom ba xam liñ ko wax lu mu doon mais ñuy tëgg suñuy tëgg nga ñëw bëgg a jël ay accident di ko taxal ay tëgg kon xaw ma lan moo tax ngeen naan fekk quoi boo leen paree ñëw fii di victimiser wu amul fii loo fi wax ba ñu diglu la amul jooy amul yërëmtalu amul damm ay loos fii nga doon taxaw ci sa télé boobu ku tudd TFM nga attaqué ko nga ne yow yaa seen avocat di leen défendre nee ni xaw ma Moustapha Diop bu Walfadjri bi mu fi tuddee Assane Gueye dangaa génn taxaw di ko défendre nga ne ku tudd TFM dañ lay tudd yow yaa ko waxoon tey lu tax nga bëgg a dal ci kaw waa TFM mi nga xam ne yow yaa leen doon défendre démb tey nga bëgg a ñëw di dal ci seen kaw tey ok Sénégal neex na nag yow daal ñi baaxoon si yow démb tey ñooñu nga ñu bëgg wax ne ñu dañoo bon kon ñi doon wax dañoo bon démb xanaa kon ñooñu am nañ dëgg sa kaw Binta ñu tuub quoi vraiment demal nga toog nga muñ
nga jàng sóoratu muñ quoi xaar ba beneen yoon quoi après mën naa am sax ma jël la ci sama seen YouTube bi nga may defal ay kii mais nag da nga koy teg si yoon wala ma dàq la da nga koy teg si yoon wala ma dàq la. ay ba tey ba ñoo commencé duma dañ di leen présenter Serigne Saliou Mbacké borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenter muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacké borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies te na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam siti hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari macha allah def naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yi ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaawal nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëcc aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujuum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ne lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan den la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacké borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi voilà sama gars yi mu ngi noonu ak kooku mooy Serigne Saliou Mbacké borom njurul di ñaankat boo xam ne macha allah yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté fii ci réew mi ak bitim réew ñu jot a jëflante ak moom xam nañ li may wax bu baax a baax képp ko bëgg a jëflante ak moom daal jëlal numéro téléphone yi yow mi nekk Touba Mbour ba ci Dakar mën nga am numéro yi nekk fii nga jokkoo ak moom barab yi nga xam ne fa la am ay boutique tamit képp ku fa dem di nga fa fekk ay ndaw yoo xam dinañ leen teeru dinañ jëflante ak yow ca na mu gënee ak ca na mu waree waaye am na façon amit daal boo xam ne moom moo koy defaral ci loxo boppam képp ku ñëw ci saison bi nekk fii ci Dakar incha allahu rabbi di ngeen ci mën a jëflante bu soobee yàlla jël leen numéro téléphone yi